aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaye itam di ko sàkku ci mbooleem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel suñu kàddu fii ci Sekhawgui TV ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak saa su ne ngeen di ñu bàyyi xel ci suñu ay programme tey ñu defee ko comme ni ñu ko daan defee rek ñëw fii ci Mbàkke fekk si Serigne Cheikh Touré kennal borom Touba fas yéene waxtaan ak moom incha allahu taala xëy na ci ay fànn yu wuute lool di wax rek mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk rek di wax rek wéy leen di topp programme yi fii ci Sekhawgui TV saa su nekk ay murit lañ ay taalibe lañ waaye itam saa su nekk lépp loo xam ni dana jëmm liggéeyub Serigne Touba Cheikhul Khadim bi fii ci kaw suuf ay tout tànk lañ waaye danañ ci def lañ ci man comme suñu tolluwaay kattan ci kattan suñu borom subhaanahu wa taala kon wéy leen di topp seen bi nga xam ne moo di Sekhawgui TV ci ay nga xam ne ay murid yu ndaw lañ ay taalibe lañ ay donga lañ waaye itam di topp jeexantal Serigne Touba Cheikhul Khadim rawatina ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ngi fii ci dëkk bi moo xam muy Touba moo xam muy Mbàkke ak yenn ci dëkk yi ko wër di ko fa dundal waaye itam di ko fa màggal bu baax a baax kenn ku ne ci ñoom danañ la fekk fa nga nekk waxtaan ak yow bu baax a baax ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala tey nag Serigne Cheikh Touré kennal borom Touba la ñu fekk si fii si Mbàkke fas yéenee waxtaan ak moom dañu koy jox mu nuyoo gannaaw bu ñu door a commencé suñu ay question incha allahu taala Serigne Cheikh maa ngi lay nuyu. bismillah barke borom Touba aji màgg ji barke borom Touba aji màgg ji barke borom Touba aji màgg ji barke maam Seydi Fall Ibrahima Aboori Jàllulaay aji àgg ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen waa Sekhawgui TV te di leen siyaare tey am mbégte mu yaatu ci jéego yi ngeen dox tey bi ak si fii ñu ngi sant ku baax te leen siyaare tey ba siyaare mboolem ñu aju ci yéen waaw jërë ngeen jëf. macha allah Serigne Cheikh ñoo ngi lay fay nuyoo di la jaajëfal bu baax a baax itam ci nangu gi nga ñu nangul waxtaan wi ñu fas yéene seq ci kàttan suñu borom Serigne Cheikh ñu dégg tur bi waaye itam suivre ay vidéo yu bare ci liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim tey fii ñu commencé mooy lu waral Serigne Cheikh kennal borom Touba. waaw mel ne nag waaw man nag Cheikh Lo Touré laa tudd. sama baay tudd Seydina Omar Touré di doom ci taalibe Sëñ Tuubaa bu mag bu ñu xam muy Sëñ Abdul Karim Touré Seydina Omar Madim caatam mooy sama waajur man mooy sama waajur mu tudde ma nag Sëñ Cheikh Lo moom Sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Jóob Bàkkem borom Tuubaa Sëñ Daam ay waajuram bu góor soxna Jóob moom borom Tuubaa muy waajuram jigéen moo waral Cheikh Lo gi kon noonu mooy sama tur bu fekkee kennal borom Tuubaa gi nag man yëguma sax bañ ma koy tudde xëy na murid yema ko tudde rek xëy na loolu la ñekk ci jëmm ji waaye jëmm ji sax ba tey yëgugul loolu yëgugul ne kenn na Sëñ Tuubaa waaw. macha allah sëñ Cheikh jërëjëf ndax loolu de dañuy poussé ci ñu andiwaat question bi rek waaye itam gën koo yaatal tey bu ma doon laaj ci jamono ji ñu toll Sëñ Touba Cheikhul Khadim ban dayo lañ ko war a jox ak itam ban gëdd lañ ko war a jox ci ndaw ñi nga xam ne dégg nañ tur wi sopp ko lool waaye itam xamuñu ban côté lañ war a daw jëm tey boo ñu doon joxoñ ni ñu fii daal bu ngeen ko fa jàppee di ngeen ko am ban joxoñ nga ñuy def. waaw man Cheikh de ci sama xalaat ak sama gëm-gëm bu fekkoon dama jox kenn Sëñ Tuubaa ne ko dayo bi nga koy jox dama naan ko da ngay fexe ba xam yàlla xam ko ci melo xam ko ci sifa xam ko ci tur xam ko ci jëmm ba nga xamee loolu ba nag ba xam yàlla doy bu toll na nga jox Sëñ Tuubaa waaye nag ginnaaw mënuñoo xam yàlla dañuy fexe kon xam Sëñ Tuubaa mu dox suñu diggante ak yàlla mu ne dayo nag jox ko Sëñ Tuubaa day jafe ndax boobaa day fekk nga xam la mu doon ginnaaw nag lu mën la xam lu mu doon la ngay def mooy fexe ba xool la nga xam ne mooy maye ci moom dara ak mooy tax moom mu boole ci jëmmam nga aw ci yoon woowee te loola lay te maye ci moom dara ak lay tax nga am dara ci jëmmam mu boole ci jëmmam loolu maam Cheikh Ibrahima moo nu ko jàngal te loolu weesuwul lenn du ak taalibe nag weesuwul gëm gu tar weesuwul bëgg gu tar weesuwul jëf ju tar weesuwul topp gu tar sa xol ak sa xel doo ko aj ci ku dul ki nga jëbbal sa bopp ne doxale naa ko sama diggante ak sama borom ndax maam Cheikh bi mu wër ko baax ki di topp leeru yàlla gi mu xamoon ca ëwal loolu leer naa ko ba tàyyi maam Cheikh dafa xam yàlla lu jir muy ñëw ci Sëñ Tuubaa xàmme leeru yàlla xàmme xeetu yàlla ba mu ko xàmmee nag di ko wër ci barab yi dem na ci barab yi fasanti ko ba mu ñëwee ci ku baax ki nag dafa wax ne leeru yàlla googu ma xamoon am na ñuy wax ne tànkub yàlla sax
waaye mooy leerug yàlla ndax yàlla ëppante nag di jéego ñu naan tànk bi fii la aw ak fii la des waaye yàlla ak leer la yor leer googu comme ne ci moom képp koo xam ne aju nga bokk doon nga mbuur ci leerug yàlla leerug yàlla googu da nga ko xam maam Cheikh nag leerug yàlla googu la ne moom laa topp jëmmi leerug yàlla googu moom dugg ci biir jëmmi Sëñ Tuubaa gis ma fu mu aw ba mu xasee ba xam ne kii nag mooy dëggi kii tegtale jëmmi yàlla ci kaw suuf ci zaahir ak ci baatin ci ko xam ak ku xamul ci mbindeef yépp la jël lépp loo bépp taxawaay bu mu waroon a jox yàlla moom maam Cheikh jox ko Sëñ Tuubaa mu dox diggante ak boromam kon dafa mel ne bépp taalib boo xam dama lay digal nga di ko nga war a jox Sëñ Tuubaa gëdd da ngay xool maam Cheikh donte na meloon na kenn mënetu ko mel waa ngay xool yoon mu awoon ci bëgg Sëñ Tuubaa ak topp ak ber ak jàpp ak wàkkiirlu ci moom wéer ko sa mbir yëpp bañ a ñot di dara bañ a jën dara lu ci jëmam ji loolu buñ ci royee maam Cheikh rek kenn du mel na moom ndax nag maam Ibra Fatim Fall daana wax ne Cheikh Ibra Fall de képp koo xam ne yaa ngi koy roy doo ko seen waaye dee su la seen waaye kon nag képp ku bëgg a jox dayo Sëñ Tuubaa da ngay roy maam Cheikh te maam Cheikh liy dëgg dayo la jox Sëñ Tuubaa ndax jox na ko ci wax ak ci jëf boo toppee waxam da nga dem ba yëg ne kii li waxam ji dayo rek la bëgg a jox Sëñ Tuubaa boo toppee ci jëf da nga dem ba yëg ne jëfam ji dayo rek la bëgg a jox Sëñ Tuubaa. macha allah sëñ Cheikh ginnaaw bu ma la déggee foofu ba tey dañuy taxaw foofu diggante Serigne Touba ak maam Cheikh ñoom ñaar ñu doon ñoo xam ni koo tudd ka ca des koo tudd ka ca des tey boo ñu joxee exemple rek comme ni nga ko waxee léegi day mel ni Serigne Touba Cheikhul Khadim maam Cheikh moom melal na ko ni nga xam ni na lañ ko war a melale moo xam ci wax moo xam ci jëf waaye ndax topp ko foofu dana yomb ndax topp yoon bi daal dana yomb ndax fi mu toll nii jamono ji bindoo na noo xam ne day mel ni boo jëmee ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg sax xëy na waxkat yi ak yu mel noonu ndax duñ la découragé loo. kay waaw ndax ci jamono yi maam Cheikh sax wax amoon na wax moom mënut a ñàkk rawat nag bépp mbir moo xam dafa jóg te jëm ci yàlla moo mooñee lépp lu baax daf ko mel daf ko mënee wax ak jëf wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw lépp lu baax waaye dafa wax ne lépp lu baax loo xam ne sama mbira la ma ko lañ cay wax lu ñaaw ak di ko ci jëf mooy sërum ngëneel bi nga xam ne nii bi ma lëxas ci sama mbir moomee la ma ca namm buñ ca waxee lu ñaaw ak jëf ju ñaaw mooy laqati ngëneel ba mu ne fangaaral mu mel ne waxuma la sax waaye njëlbeenu lislaam sax kàddu yu ñaaw yu ñagas daana jóge ci ay yëfar yu mag di jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wooteem ak mboolem ñu àndoon ak moom daan leen xas daan leen ŋaññi daan leen saaga daan leen doyadal daan leen dóor ba egg ci sax ci rey ba xare yi ngay gis yépp li ko waral mooy ñàkk mënoon supporter l'islam ak ñooñu l'islam ba tax ñu woote xare ñu rey ñi di rey ci yéefar yi jullit yi di rey ci yéefar yi di rey ci ñoom loolu lépp la ko jur mooy ñàkk leen mën a supporter ak li ñuy woote ak li ñuy dund kon dund moom gépp dund goo xam ne ni tàbbi na ci biir dund googee mooy bëgg a dundal jëmmi yàlla ji ci turam ci sifaam ci meloom faw mu am noo xam ne dana ñënga bu dee Sëñ Tuubaa nag moom boo ko dee dund it faw wax am waaw faw it kañaane am ndax sëñ bi baat yooyu tudd na ko ba tàyyi waaye li wérti woon mooy ne liy dëgg moom mooy dëgg rek ak lu mën a xew ak lu coow lu bari lii dëgg moom dëgg la léegi nag li wérti woon mooy Sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne nii maanaam gëm nga yàlla gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm diine ji waaw da nga koy gëmaale wala boo ko gëmaale wu sa gëm day manqué ba day yàqu day ne sax ndax li ko waral mooy lépp diine ak lépp yàlla ak lépp lislaam suñu borom da koo jox dafa na chima musawil islami fiha faman aba mu kursiya fi dunia aussi la maal gis yi nga xam ne lay dëgg li mbootum lislaam sax waaw lay ndax fi ne li yàlla lu nu yàlla digal lépp kat fi ne ay ndigal la nii waaye lay mbóot ma dëgg moom la yàlla namm ci ñun pour ñu egg foofee ba mën a jot mbóotum lam nu digal nag dëgg lépp Sëñ Tuubaa daf koo ngoor téye ba boo jàppee Sëñ Tuubaa baa nga gëm ko baa nga topp ko day mën ne lépp yàlla lim la digal yaa ngi koy jëfee lépp yàlla lim la tere yaa ngi koy bàyyi boo jàppee Sëñ Tuubaa dégg nga wax ni dama ne boo jàppee Sëñ Tuubaa te topp ko day mel ne lépp lu la yàlla digal yaa ngi koy def lépp lu la yàlla tere yaa ngi koy bàyyi te xam nga loolu mooy li gën a jafe ci taalibe bi ndax boo xoolee maam Cheikh bi mu ñëwee ci ku baax ki xam nga nee nañ bàyyi na julli bàyyi na woor te bàññiwu ko dara te fi ne képp kuy jullee ko woor boo weddee Sëñ Tuubaa mu wàññi la dara kon loolu li nga ciy dégg mooy lépp leen lu ci nekk rek ba ci julli mii mbóot la koor mbóot la jàng alxuraan du téere bi mbóot mi waaye du caagi ne mbind mi ngay seen la
yaa ngi dégg lu ñuy def ci lu baax rek mbóot la ba ci tur yàlla yi ñuy tudd sax la ñuy tudd dëgg bokkul ak lañ soxla woon lañ soxla baat ba ñuy tudd noonu ci kaw am na mëneen mbóot mu laxasu ci biiram moo xam ne ci baat bi lañ koy awee ba jot mbóot ma mbóotum lépp lu baax nag lay mbóot jëmmi yàlla ji ak lay mbóot la ca jëmmi turu yàlla yi ak lay mbóot ci jëmmi jëfi yàlla yi ak lay mbóot ci jëmmi maanaam si ndigali yàlla yi lépp mbóot moomu Sëñ Tuubaa daf koo téye moo tax boo ànd ak moom yaa ngi dégg da nga dajeeg mbóot moomu boo ko wanee ginnaaw moo waral mu ne képp ku ma fi bàyyi woon ma ginnaaw boo dee woon ba Màkka xam nga añ Màkka yàllaa ko digle te sëñ bi la mu wax dëgg la nee na boo fi bàyyi la ko waral mooy yàlla ci jëmmi boppam dafa mën a dajale léppam naj mi ngi mel ne tey rakkal ji nga dajale wala gerte gi naj ko ba génne la nga sa soxla la ca def lépp nga teg ko ne baa nga jox ko say gàtt yàlla dafa dafa jël léppam bu baax ak lépp yoolam dajale ko ci biir jëmmi Sëñ Tuubaa ak def ko ci muy ci bëgg Sëñ Tuubaa nga xam ne boo bëggee Sëñ Tuubaa yaa ngi def lépp lu baax boo ko wanee ginnaaw it dafa mel ne yàlla it moom war na la ginnaaw ci wet boobu. macha allah sëñ Cheikh leeral yi am na solo dañuy dikk foofu ba tey xëy na wala ñu génn ko tuuti rek nooy dégg ñi nga xam ni dañ koy génne sax ci diine ji te moom mu wax ni lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xarra way nii Ahmadu. suñ maam yoonu murit. ci diine maam yoonu murit. ñoo ñëwul ci diine. waaw. ñoo ñëwul ci diine. te ñoom seen diine sax liirul. itam boo yéenee sa bopp ngëm gu taaru gu rafet. yi jàppal ne ni nga gëmee yàlla boo ko mënta gëmal sa morom yi nga gëm ne yàllaa ko dogal ci yow dogalu ko ci keneen ndax fi ne gëm dogal la du caagi ne gëm yow kàttan la yow jàmm bi alxuraan fa wax na wa maa kaana li nafsin an tu'minu illaa bi isnillahi alxuraan nee na amul benn bakkan buy gëm yàlla wa alxuraan la nag amul benn bakkan buy gëm yàlla te amul ci ndigal lu bàyyi ko ci yàlla kon yow jàmm bi boo gëmee yàlla rek sant ko yàlla te xam ne coobare yàlla waaye du sa kàttan yow yaa ngi dégg ginnaaw nag du sa kàttan coobare yàlla la coobare googee nag boo gisee nit ni nga mel boo gisee ni nit melu ko te fi ne ak defaru sax ak defaru dëgg du caagi ne da nga naan ni ma mel moo gën ni diw mel di su ko war a mel ak defaru dëgg mooy ni nga mel noo mel xeeb ko ba koo gis lu mu doyadi nga defe ne moo la gën loolu mooy dëggi lislaam saxaaba yi yonent bi noonu la meloon ba yàlla tagg ko ci jugoom saxaaba yi àndaloon yi noonu lañ meloon ba yonent bi tagg leen seen melokaan woowu yàlla ànd ak ñoom ci tagg googee maanaam wàcc seen bopp suufeel seen bopp di toroxlu di jaamu yàlla boole kook jamono ji nekk jaamu ko ma ngi ànd ak man ak xawfu ak rijaaw ñi ngi ragal yàlla waaye ñi ngi yaakaar yàlla yaakaar gu mag gu mat waaye ñi ngi ragal yàlla gu mat loolu mooy dëgg diine waaye ni ma mel ku ko mel du jullit li may xam ku ma xamul du jullit ni may waxee ku ko waxee du jullit ni may solee ku solewu du jullit fa may jullee ko fa jullewu du jullit loolu du jëfi jullit waaw jullit dëgg mooy la nga yéene sa bopp fa ngay xool sa bopp nga xool fu ko raw jullit ña sa des waaw ku fa tegul tànk mi sax yow bala ngaa kamal dëgg da ngay defe ne kookoo la gën waaye nit dëgg du maanaam du defe ne kum gis rek yaa ngi dégg moo ko gën loolu ci mat di la bokk ci manqué la bokk rawat naa nag Sëñ Tuubaa dama koo jëlale kooku moom waxuma la moom waaye képp ko weddi ko aju ci moom dong dese la muy woote yoo des na ko doon waaw ndax dëgg diine Sëñ Tuubaa moo koy wallaay te wane na ko ci fànn yëpp fànn googu mën a natt gu nekk wane na ko ba ci njabootam ak yëpp ba tey ñu dellu siwaat ci côté boobu xëy na dinañ avancer tuuti ba tey ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg day mel ni ñoom seen yitte yëpp yoonu murit lañ ko fixé nga xam ne dañuy xool benn membre yi bu def benn erreur bu ndaw rek ñu àtt ci yoonu murit wi yëpp waaw nga xam ne moom day mel ni dañoo doon wujj woo xam ne daal dañ koy xool bu togg gi xawee xajam rek maam ñu daal di bëgg a boole lépp daal koy yàlla dafa maandu fi ne tax mu digal jaam ñi tere leen moo gën a xam ne gis ngeen digal yi mu digal xam na ne mënuñu koo jëfe na mu ko bëggee tere yi moo la gën a xam ne mënuñu koo bàyyi waaye ci bàyyi saahir ñi dong ba bëggoon nu bàyyi ko mu gàll ci yar bañ bàyyi ko tey la yàlla tere nii bu ne woon képp ku moyeti yàlla boo noyee ma téye sag nooy ku mooy yàlla nooy dee kani dootul mooy kon moo ci gàllut ab yar léegi nag lay jubluwaay dëgg mbuutum yàlla mu mooy kenn ku nekk fexe na la ba booyal la sa xol bàyyi leeg saytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna ba nga masa mooy yàlla ci bànneex wala ci saytaane wala ci àdduna wala nga xool loo wurta xool baa nga gis loo gis wurta gis baa nga wax loo wurta wax baa nga xalaat loo wurta xalaat baa nga def loo wurta def la ci yàlla jublu mooy loolee mu dogal ci yow
boo demee ba na ma koo xool sa morom nga yëg ne yow mi defoon nga ko xam nga la boo ko yëgee ci sa bopp rek da nga maanu ci dégg nga fi ne loolu la ci yàlla jublu moo tax mu booyal jaam ñi léegi nag képp kuy xool lu ñaaw baa nga di ko wax daa fekk na da ngaa fàtte sa te fi ne néewaana kuy taxaw di wax ba mën a ŋàññi ab doomu aadama te fekk mu sama yàlla benn ci gis lu mu gis bu ko jëful gis na ko baa mu wax ko baa mu dégg ko baa mu xalaat ko bokk léegi nag te xeeti mooy yàlla yooyu yëpp benn bu ci nekk moom may wax bu ko ci yàlla toppee mën na ko yóbbu sawara ndax la yonent bi alayhi salaatu wax ne maag Seydina Isaa bu nu yàlla toppee danu gàccaal kon loolu moo lay xamal ne benn jaam bu gënu ci kon jaam ñi li leen war mooy mbindee fii jëmmi jaam bi nga bàyyi ak jaam ñekk yàlla seen bopp seen borom waaw ndax dama ne la ñuy def lépp yàlla la soob ba ci mooy yàlla gi ba ci jaamu yàlla gi xam nga lu ci nekk rek yàlla la soob léegi nag dangaa war a delloo jël lépp coobare jëpp delloo ko yàlla bañ koo xëpp jaam ñi te xool sa bopp yow te sa bopp yitteel la nag day mel ni moom kenn ku ne sa bopp rek war na laa doy sax la yitte macha allah tey te suñ borom dogal ci moom dogal bu doomu aadama mënul dara day mel ni loo xam ne daal lii ko benn mag waxe woon nee na day mel ni jant buy so wala buy fenk bokk ab xaj toog fee di ko bëw day mel ni daal lu boobu gën a tarit jant bi moom day gën a leer tey jii nii sëñ bi wax ji li muy bari tur wi di gën a siiw ndaw ñi di ko gën a jox bopp coow li gën a bari waaw loolu ban jàngat nga ci def. dafa wax ne chimaamu war a xasri la dallaay fii yëddi wa ma rumduhu min malikin xaada bil anni chimaamu sawil islaami mu béy mu neenu sànq si waa musawil islaami fiiha faman aba makusiya fi dunya usila ma ajisi dafa wax ne nosuk mbindee fii nag damay wax ne Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu wax jam ko mu mel ni ñëpp lu ci dugal fekk ña gën rek la ci dugal xam nga la ña gën la ci dugal Sëñ Tuubaa buy wax la yàlla moomal boppam rek moom loolu lay tippoo te suñu borom moo sàkk jàmm ñëpp waaye am na jàmm ñoom dañ na ci ñoom ba ne gën naa ci ñoom ba def leen ay noon wax na ñooñu samay noonu lan ay noonu yàlla lan te yàlla moo leen sàkk bi leen wax ne ñii génn naa ci ñoom duma seen kilifa te moo ne yàlla mooy seen kilifa de xam nga la am na ci jaam ñi ñoo xam ne yàlla féete ne foofu maanaam yàlla ŋàññe ne leen noonu nit ñi génn naa ci ñoom daj naa ci ñoom dekkaraale naa leen ger ñoom te it nag ñoom yaa ngi dégg maanaam duma seen kilifa xoolal ma ji wax ju rëy moo tax Sëñ Tuubaa bu waxee wax ji bu ko jam xamee dafa am borom mooy ña nga xam mooy la yàlla yittiwoo ci jàmm bi ku nekk foofa rek Sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir moomeelam googu mi wax ci biir kilifteef bi googu mi wax yaa ngi ci biir moo tax mu ne képp koo xam ne nii rek sa xol laab na ba yàlla am ci dëkkuwaay ba yàlla nangul la sa jëmm nangul la sa jaamu ci moom nangul la sa jaam ci moom ndax mën ngaa doon jaamu yàlla te doo yàlla du la nangul sa jaam yàlla du nangu njaam gi léegi nag Sëñ Tuubaa ne yàlla nangu seenu njaam ci moom ba boole leen ci boppam ba gërëm leen ñuy gërëm yàlla Sëñ Tuubaa ñooñu la wax ne ñooñu seenum nos mi ngi sama loxo yaa ngi dégg mooy ñi nga xam mooy ñu gën a bàgg moo tax mu ne malakani hubbu rijaalullahi moo jëla kulla xaasidin wallahi nee na mboolem koy rijaal wala koo xam ne ni rek yàlla nangu na sa xol moom na sa sirru yaa ngi dégg ba nga nekk ci yàlla nekk ci yow yàlla may na ma sa cofeel ba nga bëgg ma ñu yàlla dàqu leen ci yërmandeem baa ci leeram yàlla nag buy dàqu jaam bi da koy dàq ci leeram waaye du ko dàqu ci bañ koo dundalati baa mu di ko faagaagal baa mu bañ koo may kër gum dëkk waaye baa njaboot déedéet yàlla mën naa mere jaam bi ba rëbb ko te teewul mu di ko dundal di ko wërsëgal di ko jox lépp lu mu jago ci àdduna waaye nag la yàlla lam am moom lay jox xaritam moom lay xañum noonam lam am dëgg nag leer la leeram googu mu am képp ku ko jox mu tàbbi ci sa biir xol ba jeex takk da nga bëgg Sëñ Tuubaa da nga ànd ak moom da nga ko gis képp ku ko xañ man ngay lekk di naan ba sa kollu fees nga wan ginnaaw Sëñ Tuubaa ndax leer ga la xañ bu ma la déggee mooy ndax sëñ bi kum neex ku ne sañ nga koo bëgg ndax kum neex maanaam ndax ñëpp ku nekk koy bëgg ndax day tànn ay bëggam wala ku judd rek bëgg ko kay waaw wala ginnaaw coobare kum neex mën nga koo bëgg waaye nag Sëñ Tuubaa kii gëm a ko gëmatu ci yam gis nga yow mi ko bëgg sax yaa gën kii ko bëggul foofu te gëm yàlla yow mi ki ko bëggul te ne gëmul moo gën ci yàlla ki nga xam ne ni nee na bañ na Sëñ Tuubaa te ne daa gëm yàlla ndax kooku moom dafa mel ne dafa desee nangu dogalub yàlla te dogalub yàlla gëm dogal dafa bokk sax ci ponki diine yi ndax ponki diine yi dangay gëm yàlla gëm yonent bi
gëm malayka yi gëm téere yi gëm dogal gëm bis pénc bi dogal ba nag kenn reññi lu ne benn dogal la ba dogal bi fu mu la jógee ci ba ci sa ndey wala sa baay wala sa doom wala sa soxna bu la fa jógee sax dogal boobu da nga ko war a gëm nu dogal bi ñëwee rek da nga ko war a gëm te Sëñ Tuubaa dogalub yàlla la mbóotum yàlla la nu leerug yàlla la sirrub yàlla la ndax yàlla sekkare dong la wax naa ko ba tey ne yàlla ji sekkare la ci yàlla ji ci mbóot ci sirru rek la waaye du yàlla ci gisin ak ci xamin yàlla kenn du ko xam kenn du ko gis ñu gën a xam yàlla ba ñuy wax xam yàlla xam ko ci sifa la ñu gën a egg ci yàlla ba ñuy wax gis yàlla gis nga ci tëjiliyaat la waaye du xamuk saati yi du gis ko ci saati yi yaa ngi dégg sirru boobee nag muy doxale ci digganteem ak ñi ko xam ak ñi ko xamul mbóot moomee moom la jël lépp jox Sëñ Tuubaa ba képp koo xam ne nii xam nga Sëñ Tuubaa mel na xam nga yàlla képp koo xam ne war nga gënaaw Sëñ Tuubaa yaa gën a réere yàlla waaw Sëñ Tuubaa mooy lépp yàlla yow sëñ bi macha allah mooy lépp yàlla macha allah loolu di gën a gàtt moom léegi lii question bi ni ma ko bëggoon a indi rek mooy ndax sëñ bi day tànn ay taalibeem kay day tànn waaw foofu laa bëggoon wax ne yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman shi'tu bis nin min nii xam nga loolu leer na nee na sëñ sunu ba mi ngi may wommatal di bu la neexee nga ne wommat ñot di xëcc bu la neexee sa nga ne bëmax yaa ngi dégg luy ñëw na muy ñëwee rek kàddu goo ko mën a wooye ba mu ñëw rek yéen yàlla sama borom mi ngi may defal loolu waaye nag ilaa li mën situ loolu lu ma soob man Sëñ Tuubaa bis ni min nii kon képp koo gis mu gëm Sëñ Tuubaa xamal ne dogal ba jiit nu bu yàgg Sëñ Tuubaa moo ko tànn ci almu arwaax boole ko ci njabootam képp koo xam ne ni ñëwoo mënoo wax lu tee murid yi gën a bëgg Sëñ Tuubaa tey yow yaa ngi dërëbbum yàlla ak dàkkum yàlla dafa ne koo man de Sëñ Tuubaa waaye nañ ko ci waaye sax daan ne maanaam ku mun la rékki ngëmug malaaka pour ñuy wax rek de ku mun la rékki ngëmug malaaka ba mu sew mbaate nga bewloo ab yonent ba mu bew say pexe mun la tee ñu gëm sëriñ bi suñ xol a dee ci daam borom baraag bi ñuy wax ndax mën nañoo rékki ngëmug malaaka mën nañoo bewloo ab yonent ñun fa lañ wekk suñu ngëm ku mënta bewloo malaaka da ngay maanu ci ñun mënoo ci ñun dara gëm gi ñu gëm Sëñ Tuubaa ndax ñun sax xamuñ ne gëm gi demee